on condamne dañuy condamner ces propos discourtois ci élection yi. bala may perdre le fil à Kandjoungo dans la région de Sédhiou, Lamine Seydi qui avait tiré sur des militants de Yewwi balle réelle ba blessé ci 2 gendarmerie jàpp ko, on ne l'a jamais présenté au procureur, moom gendarmerie dañ ko fa dem laxoon ko fa pendant 5 jours ñu jàpp ne population bi fàttali ne ñu bàyyi ko. Mais tu sais ce qui s'est passé aujourd'hui, non seulement Jakarta yi ko doon escorté dañ leen taal 5 Jakarta taal nañ ko, on est allé brûler sa maison et les gosses ont dit nous réclamons justice. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'aujourd'hui dans ce pays, si maintenant la justice institutionnelle ñoom bu ñu dawee seen responsabilité, la justice populaire est là. te ce que ces gosses là ont fait aujourd'hui, parce que ñoom mënuñu d'accord ni nit tey yore pistolet dem jam ay nit, non seulement jàppuñu ko, et en plus de ça ñu laax ko gendarmerie pendant 5 jours ñu bàyyi ko parce que tout simplement il est tout ça allié, comment dire, à un responsable de Benno Bokk Yaakaar. C'est-à-dire que dans ce pays il faut appartenir au camp présidentiel pour nga am immunité. Ça du la neex nga def, bu la neexee nga sàcc, bu la neexee nga détourné, bu la neexee nga dóor nit, bu la neexee nga saaga nit, bu la neexee nga menacé, te dara du la ci fekk. Nit ku jël pistolet tey imaginel ma jox la benn exemple. Toujours je prends exemple sur Guy Marius Sagna. Un Guy Marius Sagna tey bu yoroon pistolet tiire rek jàppal ne dina dee ci kaso bi. Kii dafa jam nit ñu bàyyi ko. Léegi maintenant qu'est-ce que les populations ont fait? Population nag ñoo ne comme que ñu gendarmerie ak police fajuñu ko, ñun ñu fajal ko suñu bopp. Dem nañ kar ko, lakk nañ Jakarta yi, dem nañ këram taal ko te ñu ngi koy wër. Actuellement dafa daw parce que loolu xam lu tax bu fekkante ne procureur jàppoon na ko tey ñu placé ko sous mandat de dépôt parce que dafa jam ay nit, mais on l'a pas fait parce que on va simplement le protéger parce qu'il est du côté du camp présidentiel. Moo tax ma ne bu ñu bàyyiwul dans ce pays là cette justice à 2 vitesses, bu ñu ko bàyyiwul je vous assure que on va provoquer la guerre civile dans ce pays là. Lu leer naa la parce que bu fekkente ne ñi nga xam ne ñoo yore justice bi, la justice institutionnelle, bu ñu dawee seeni responsabilité à côté ceux qui sont lésés ils vont ñoom aussi se faire justice eux-mêmes. te loolu musiba la ci réew mi. Mais nag bu fekkente ne nangu ñu leen fajal ñoom seen wàllu boobu danañ jël seeni responsabilité te danañ ko faj.